maram ay sa sali ma ngaaru bu sonn ko Porokhane ndeysaan maa doon sekk def lii ànd ak xale yi balay sa tey bi nga xamante ni sargal nañ la lan nga yëg tey bu fils de ngeen ndeysaan non rek la jërëjëf Mbacké dijee Sëriñ Mamoun jërëjëf Seck soxna Karima nee na xolam dafa sedd te xolam dafa tooy mi ngi lay ñaanal ci barke Serigne Touba loo yuutu yàlla nga ci jot mu ne am na loo dëgg man yàlla nga ci am ndam ndax du tey rek nga ko sargal yàgg nga koo sargal te yàgg nga koo bàyyi xel nit nag foo ko toll xam na ko foo ko toll rek moom mi yëg na ko waaye danaa bàyyee ki nga xamante ni moo jara bàyyal muy maam ci Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul nee na loo soxla yàlla nga ko daan loolu daal jërëjëf Mbacké mbokk yi ñu fàttali soxna si nee na bi mu yëkkatee ay cant ak ngërëm jëmee ko ci jëmm ji moom yàgg naa def ay teraanga jëmee ko ci kër gi ndax kii toog Cheikh Sidi Diop yàgg na koo sargal yàgg naa jël ay sargal itam di ko jagleel entreprise bi nga xamante ni mooy Sidio Group loolu itam tubarkalla macha allah dafay baax ñu wax ko ba ñëpp xam ko te xam ne teraangaam ji def ko tey rek nit nag su defee lu baax dañ koy wax ba adduna yëpp dégg ko ndax ka nga xamante ne nii bëgg na lu baax roy kon nag Mamoun Seck jërëjëf soxna Karima Mbacké jërëjëf jërë ngeen jëf xale yi tubarkalla jërëjëf jërëjëf sëriñ waaj bu mënee jege si waaw jërëjëf sëñ Fallou bisimilah. si Diop mooy ñëw baax na ñu baal ñu rek. namoon nañu ko kër Cheikh namoon nañu ko tey xool yëpp dana sedd incha allah sëriñ Sidi Diop bisimilah. ñëw joxe participation boobu ba mu amam solo. laa ilaha illallah sëñ Bass Gaye ngoog Cheikh Sa Dieng bi da ñëw nii yéen li ngeen jox Cheikh bi gëraaw na de jërëjëf Mamoun Modou Mamoun mi ngi jox Cheikh Sidi li nga xam ne nii mooy diplôme am waaye bi nga defee trophée bi def ci photo Cheikh Sidi dañoo jël beneen photo def ci nataalu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp féggale ko ak beneen diplôme boo xam ne nii diplôme bu yanj la waaye tubarkalla macha allah décoré ko ba nga xam ne nii tubarkalla macha allah neex naa wane ci biir réew mi. waaye ñuy fàttali rek ne ki ñuy décoré tey ba mu nekkee PDG Sidio Group fii ci Diourbel waaye itam tubarkalla macha allah télévision bu mag bii may waxtaane tey muy Touba TV Allemagne PDG baa ngi nii taxaw Sidi Diop nag dama wax ne. xanaa lu mu doxul wuti ko la ko yàlla joxagul waaye lu mu dox wuti ko yàlla dina daw gàttandu ko ndax nag dafa ne ay askan ka ca gën mu ne ka ca gën a baax aw askan ka ca gën mooy ka gën ca nit ña waaye moom fi mu bokk baax na waaye fi mu dëkkeet baax na fi yàlla yàlla doole sa jàmm Diop waaw jërëjëf jërëjëf Mamoun jërëjëf sëñ Mor jërëjëf sëriñ ñëw sunu xool seet na lool jërëjëf si Cheikh Be Karima Mamoun Seck sëriñ Sidi jërëjëf Diop yàlla saw fan gudd lool Diop barke sëñ Touba bu ko defee ki ñuy bëgg a jox kàddu gi mooy sëriñ Saliou Samb sëriñ Saliou Samb moom sëriñ Saliou Mbacké